da nga doon ñaan naan da ngaa bëgg a débat ak Alpha yéen ñaar du débat loolu moom du débat mais bismillah dañ lay déglu sa sëriñ la ñuy njëkk a commencé Baye Niass nee na juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën laylatul xadr te yow taalibe Baye nga. après foofu lañ lay delloo incha allah léegi yàqin bismillah. waaw dañuy dajji sa sëriñ dajji la incha allahu rabbi. léegi thème bi mooy Baye Niass wala thème bi mooy li ngeen jëlee ñëpp parce que man def naa fi 30 minutes léegi da ngeen a changé thème wala. waaw Baye loolu la wax ci gàmm la. thème bi changé wuñ ko ñun démb ba ñu commencé thème bi changé wuñ ko defal ndànk. man xuloowuma xeexuma dafa am lu ma leen di laaj thème bi Baye Niass la wala kan la bu fekkee da ngeen may wax ci fan la moo doog a mën a débat foofu. non gàmm bi daal gàmm bi daal loolu la dégg nga waaw. gàmm bi daal waaw defal ndànk sa xaq may ma ngir yàlla gàmm bi daal mais yow sa sëriñ Baye Niass dafa ñëw saxal ne guddi gàmm moo gën laylatul xadr comme que yow sa sëriñ la si moom ngay dellu yow moom la ñuy boole dajji leen loolu lañ lay ñëw laaj léegi nag gàmm dañ loo bëgg nga ni si ay preuve ak sa sëriñ moom lu mu saxal loolu lañ lay laaj bismillah bu la neexee nag boo paree mën nga saaga mën nga def lu la neex comme ni ngay def. ubbi sa micro léegi. waaw kay Sam Gueye ubbi sa micro léegi yow lañu déglu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ala kulli xaal laylatul xadri ndax moom moo gën laylatul mawlidi ndax moom moo gën laylatul xadri boo demee ci kitaabu sarwa sarxaani ala mawhib diiniya bi man xajji muhammadiya di nga fekk foofu ñu saxal ne laylatul mawlidi moo gën laylatul xadri léegi nag seen alaama bi moom kan moo ko saxal boo demee ci kitaabu sarwa sarxaani ala mawahibil li diiniya bi man xajjil muhammadiya di nga ko fa fekk. ok moom fan la ko teg moom xaaral bu leen ma sorxee da ngeen may jox temps jël ma jox leen temps. da ngeen di jox da ngeen di soo waxee benn wax xaaral da ngay soo waxee benn wax taxawal. da nga ne da ngay noté li may wax. déglu ma fii da nga ne indi sa benn téere ne kooku saxal na ni laylatul qadr moo gën gàmm moo gën laylatul qadr fan la ko teg. xam nga yéen da ngeen ma doon laaj Baye Niass ngeen di laaj sarxaan yi moom Baye Niass bu fekkoon ne lii man waxuma lool de. man jox naa la képp ku ne la xaaral ma wax la. am na sama problème dégg uyu ma taxaw la. alpha su ma doon gëm ki ma xam moo gën a yomb gëm sax koo xam ne xaw ma ko ok. léegi xaaral ma ne kooku nee na dégg nga da nga ne kooku nee na guddi gi gàmmu moo gën. da ngeen may wax da ngeen di débat wala da ngeen may dog. mënuloo léegi dama lay laaj lan mooy lii laa la laaj indil ma preuve yu bu teg ni guddi gàmmu moo gën guddi laylatul qadr. preuve yi yow ak moom yéen a koy saxoo léegi déglul benn ñaareel bi ci topp mooy ne. waaw gàmmu laylatul qadr yi pour moo gëm gàmmu loolu jarul sax moom mu lay indil preuve mais man maa lay indil preuve. laylatul qadr amul preuve léegi moom léegi borom téere bi indiwul preuve léegi yow yaa indi preuve. benn par benn la benn par benn da nga indi sa benn borom téere da bëgg rek wax bi lépp leer nga ne kooku nee na guddi gàmmu moo gën laylatul qadr ma ne la fal la ko teg léegi nee nga moom du la indil preuve borom téere bi léegi moom question bi la waaye léegi yow yaa indi preuve léegi yow Issa borom téere bi indi preuve léegi yaa indi preuve lii laa bëgg mu leer indil say preuve. waaw léegi yow mi weddi ne guddi gàmmu gënul guddi gi laylatul qadr fan nga ko teg lan mooy sa preuve indil ma ko. voilà fi ma ko teg mooy ngeneel yu ñëw ci laylatul qadr ci alquran ak sunna la mel noonu ñëwul ci gàmm. ba léegi wax li ma la laaj mooy. maa ngi ñëw wax ne laylatul qadr afdalu min laylatil mawlid lii laa soxla mais pas. waaw déglu ma ko teg. nangam sàngam waaw déglu ma rek fii laa ko teg. waaw déglu ma lu teg joxul tur lu teg jàpp joxul tur. waaw dafa ndànk Issa déglu mu indi la ay preuve yow preuve leer nañu la. fi ma teg ne laylatul qadr moo gën gàmm fi ma ko teg dafa leer ci alxuraan laa ko teg ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko teg laylatul qadr dafa ñëw ci alxuraan yàlla mu ne xayrun min alfi shahri moo gën ka jaamu yàlla junni weer yonente sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban ba léegi li ngay wax ba léegi ñaari ngay wax bokkul sawaay da ngay déglu wala wàccee la Issa bu ñu fontoo li ñuy wax ni du preuve
déglu moo tax kii kenn bëggoon yégal quoi am na xam-xam bari nekk ci live bi déglu dafay ma live bi li moo tax bëgguma leen yéegal kii jàngul yow jàngoo dara déglu waay non may leen ko non gars yi bàyyi leen ko bu leen ko may rëcc waay bu leen ko may non defal ndànk xaq nañ ko déglu defal ndànk Issa bu leen ko may génn waay yow kii li mu lay wax di tey waxu man yàlla bu débat maa fukki nit man sallallahu alpha laa bëgg a waxal léegi yéen du ngeen ma bàyyi ak alpha alpha dañ lay day bàyyi ak nangu moom mu defal jël ndànk. temps muy 2 minutes bu ma saxalee dara moom mu dajji ko ci 2 minutes bu paree man ngeen may ma benn 15 minutes rek wala 10 minutes mais loolu kay yomb na mais bàyyi leen Issa wax bàyyi leen Issa wax lu du question réponse bu ne wax rek question réponse duñ non ci xaaral sa waay déglu wala ma wàccee la sa waay déglu ma wàccee Younous Amadou da ngeen may dimbali leen ma ngir yàlla Cheikh bi wàccel kan Yeah. ngir yàlla bu leen ko may génn waay pourquoi Cheikh pourquoi ngeen wàcce ma wàccee ko bu leen may génn non bàyyi leen ba ma wax d'abord man am naa ay preuve xaar leen sa waay fayal sa micro comme da ngay déglu nga fay sa micro ba ñu pare ok dama yow da nga indi da nga ne taj bàññas fan la teg ni gàmmu moo gën leetu xadar nga dem jëli benn téere bu kenn xamul nga dem borom téere boobu nee na gàmmu moo gën leetu xadar ma ne ok borom téere fan la ko teg anay argument am nga ne non amul argument yow yaa koy indil argument yow ok nga tourné tontu woo sama laaj nga laajaat ma tontu woo mais yaa may laajaat ma ne la garaaw dinaa tontu nga laaj ma fan laa teg ni leetul xadr moo gën gàmm ma ne la alquran yàlla dafa jagleel leetul xadr ab saar spécial loolay benn ñaareel bi saar bu mu ko jagleel spécial mu tudd ci mu ne leelatul qadri xayrun min alfi shahri moo gën ku jaamu yàlla junni weer ñaari ngeen la ngi noonu ci leelatul qadri benn yàlla ko tuddee saar saa man tooguma pour di la déglu say jël minute yu ndaw dégloo boo paree nga jox ma waaw déglu boo waaw pare mais yaa ma laaj tooguma pour yaa di ma la laaj déglu nga may mais yow conférence yaa ma laaj waaw mais boo indee say dalil ba pare may ma mais wax pareegu yàlla tax mais waaw pareegu jeexalagu ma bul yàkkamti yaa ma laaj na la leelatul qadri gënee gàmm ana dalil bi ma indi la dalil ma ne leelatul qadri yàlla da ko tuddee saar loolu ndawul lu yàlla tuddee saar ndawul gàmmu yàlla tuddeewu ko saar ñaareel bi ma ne la leelatul qadri yàlla nee na ku ko taxawee xayrun min alfi shahri moo gën ko jaamu yàlla junni weer ñetteel bi leelatul qadri nee na tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha malaayka yi dañuy wàcc ànd ak jibril am nga ñetti ngëneel ci leelatul qadri ci alquran ma dem ci xadis ma ne la xadis ba nee na man qaama leelatal qadri imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi ku taxawee leelatul qadr ànd ak jaamu yàlla ak toroxlu ànd ak gëm yàlla kooku yàlla jéggal na ko ay bakkaaram léegi ngëneel yi nii ñëw ci leelatul qadr ci alquran ak sunna indil ma ngëneel ya mel noonu ci gàmmu ci alquran ak sunna comme nu ma la ko indilee ma ne la gàmmu bii nga ne moo gën leelatul qadr yonente bi nee na waaw léegi daa baax na dégg naa la li nga indi gàmmu bii nga ne moo gën leelatul qadr yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na la gàmmu boobu bidaa la yonente bi nee na wa iyaakum wa muhdathatul umur na ngeen moytu mbir yu ñu sos bu ñu ñëwagum ci mu ne fa inna kulla muhdathatin bidaa lépp luy sos bidaa ci gàmmu bi léegi ba ñu demee xool gàmmu dañoo gis ne nag dafa bokk ci mbir ñu sos yonente bi jëfe ko benn saxaaba musu koo jëfe d'accord naa mais bu ñu ñëwagum foofu fii laa teg waa xaaral kenn pour ñu wax non yow fi ngeen ma laaj déglu ma fii laa la indil aaya alxuraan bu leer boo xam dafa tudd ne laylatul qadri aaya bul indi yëpp daa tudd laylatul qadri laylatul qadri xayrun si yéen a may dégg indil ma ci alxuraan fu yàlla tuddee laylatul mawlidi comme nu mu tuddee laylatul qadri benn aaya laa soxla indi ma benn aaya ci 114 saar yi indi ma benn aaya bu tudd laylatul mawlidi comme nu mu tuddee déglu ma maa bëgg mu leer gars yi dama dégg naa la amul problème léegi tëjee sa micro bi gars yi tëjee sa micro bi rek déglu ma gars yi dama bëgg mu leer lu yàlla dafa tudd laylatul qadri yéen ñëpp bokkal ngeen saar bi waa d'accord léegi tëj nga micro nga déglu ma dama lu indil fu yàlla tuddee ci alxuraan guddib laylatul mawlidi comme ni ma ko tuddalee guddib laylatul qadri loolu isa andi ñu loolu léegi loolu leer na andi ñu loolu